histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen boo xam ne dafa bëggoon liberté bëggul woon ku ko yilif waaye mu far dugal boppam ci guuta gu rëy a rëy mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngeen leen mën si jëlee ay jàngat yu bëri. lépp mi ngi tàmbalee bi nga xamee ne guddi bi sori woon na lool benn xale bu jigéen bu doon wuyoo si turu Adama dafa jékki-jékki daal di yeewu waaye ba mu yeewoo mu daal di jaaxle ndax da gis que ne ci suuf la tëdd waaye suuf si tam dafa mel lu tooy Adama tam daal di xaw a mel ne kuy jug waaye daal di jaaxle daat ne man fan laa nekk nii noonu la xoolee li ko wër yépp waaye mu daal di gis que ne ay bàmmeel rek moo ko wër maanaam daal Adama si ay armeel la yeewoo Adama nag daal di tiit waaye daal di jaaxle ndax xamul lan moo ko andi fii ak lan la war a def fii noonu la daal di gaawantoo xool yëreem yi waaye mu gis yëre yim sol tilim ba ñuul kukku waaye gisut tamit ay dàllam daal di koy réer noonu la gaaw daal di làmbee loosam bi ngir xool chaîne or bi nga xam ne moom la takkoon waaye mu gis que ne chaîne bi tam disparaître na Adama tamit daal di jaaxle ndax xamut lan moo xew moom daal lenn rek la fàttaliku mooy que ne ci benn fête la nekkoon fête bu xumboon boo xam ne musique bi fooroon na lool waaye lépp jékki-jékki fulu xamatul la xew moom tamit xamul nit yi nga xam ne ñoom la nekkaloon fan lañ jaar ak ñaari xaritam yi nga xam ne ñoom la àndaloon dem ci fête ba ñu tuddoon Nabu ak Aïda noonu la Adama daal di gaawantoo wër li ko wër yépp ci armeel yi waaye mu mel que ne moom rek moo nekk ci armeel yi te boobu guddi ba sori woon na lool amul kenn koo xam ne mi ngi yëngu foofu Adama tam noonu la gaawantoo daal di jug waaye bi mu jugee mu sentir que ne yaramam bi yépp ay metti mu daal di décider nag génn armeel yi daal di dem ñibbi waaye boobu fekk na guddi bi sori woon lool noonu la génnee waaye gisul kenn kuy dox gisul dara lu yëngu tamit waaye mu gis panneau bi nga xam ne moom lañ taf muy wane que ni moom mi ngi nekk ci beneen région boo xam ne bokkul sax ak région ville ba nga xam ne fa la dëkk mu daal ne lii ndaka la mën nekkee ndaka la mën a ñëwee fii ak lan moo ko andi fii loolu jaaxaloon ko trop jaxase boppam noonu la continuer di dox waaye dox bu metti woon ci moom lool ndax tànkam yi léppay metti waaye li muy dox yëpp mi ngi demande lan moo xew ak ndaka la mën a ñëwee fii moom daal boppam bi dafa commencé di jaxasoo mu daal di dugal loxoom ci poosam jël téléphone am ngir xool waaye mu gis que ne téléphone am disparaître na Adama nag daal di gën a jaaxle nag waaye li ko wër yëpp gisul dara luy dox gisul oto gisul nit buy dox gisul dara noonu la rombee benn banc ci yoon bi mu daal ne na fa toog dalluwaale ndax dox bi metti woon na ci moom lool waaye mettitu boppam bi tamit empêché ko ba mënul réfléchir mënul xalaat ci li xew lan la waaye mënul comprendre tamit lan moo xew noonu la toogee ba mu yàgg daat ne il faut que ma ñibbi noonu la continuer di dox waaye mu dox lu yàgg ci la gisee benn camion daal di koy romb mu daal di daw ak camion bi waaye di ko ñaan di ko saraxu ngir mu yóbbaale ko fa nga xamante ne nii fa la jëm mu yóbbu ko mu ñibbi dëkkam daal di koy expliquer situation am ne ko moom xamut lan moo xew noonu la ko waay ji nekkoon paa bu baax daal di koy accepter loolu daal di koy yóbbaale bi nga xamee ne 8 heures ci fajar jot na Adama daal di egg ci dëkk ba nga xam ne fa la nekkoon noonu la demee ba egg ci këram appartement bi nga xamante ne moom la dëkkaloon ak ñaari xaritam yooyu nga xam ne ñoom la àndaloon dem ca fête ba muy Seynabou ak Aïda mu yaakaaroon ne su ñëwee ci kër bi dina leen fi fekk waaye bu ñëwee mu daal di commencé di woote Seynabou Aïda waaye kenn wuyu ko kër gi na tekk mu daal di wër kër gi yëpp gisut dara lépp na tekk Adama nag daal di jaaxle daat na ñii fan lañ war a nekk waaye coono bi mu sonn daal di koy jàpp ba mu daal di tëdd ci canapé bi waaye daal di nelaw ndax sonn boo xam ne moom la sonn waaye bi mu yeewoo Adama daal di jaaxle ndax mënul comprendre moom nan la mën a yeewoo ci armeel ya moom kase ñi mu àndaloon ñëpp gis ci kenn ak feet ba ndaka la mën fa jugee dem foofa loolu lépp ubboon boppam waaye jaxase woon ko lool mu daal décider nag ne na dem ci xaritam bi nga xam ne moo doon organiser fête bi ngir daal di koy laaj li xew lan la ak moom nan la demee foofu xaritam boobu nag bi mu ko xamee yàggul bi mu ko dalee di fréquenter yàggul dara waaye xale bu jigéen bi papaam dafa amoon xaalis lool mu bokkoon ci famille bu riche woon mu organiser woon benn fête daal leen tee invité moom Adama ak ñaari xaritam yooyu noonu la Adama daal di demee nag ngir laaj ko lan moo xew waaye xale bu jigéen mi ngi dëkkoon ci benn manoir bu rafetoon bu taaru woon lool waaye bu mu ubbee gis Adama daf ne ko lan nga fiy def ndax dafa mel ne gis bi mu gis Adama daf ko bett maanaam kontaanu ci te daf ko bett lool mu daal di croiser loxo yi daat ne ko lan nga fiy def waaye Adama daat ne ko sama xarit yi ma àndaloon démb ñëw ci sa fête bi nga xam ne moom nga organiser woon ñoom laay seet muy Seynabou ak Aïda ndax xamoo fan lañ nekk waaye xaritam bi daal di koy xool daal di man ne ku jaaxle daat ne ko man ak organiser fête man organiser ma fête yow li ngay wax nii lan la waaye Adama tam daal di gën a jaaxle daat ne ko sa fête bi ñu ñëwoon démb fii
musique biñ taaloon commencé di ko expliquer waaye xaritam bi mayu ko sax mu àggale daf ko daal di dagg daat ne ko li ngay wax xaw ma si dara gëj naa la gis yow ak say xarit yëpp démb gisuma organiser wu ma fête démb. Adama nag gën a jaaxle naan ko li ngay wax wóor na la démb ñëwoon nañ waaye xale bu jigéen bi may ko sax mu àggale daf ne ko au matin dafa am yeneen yoo xam ne moom laay def demal nga xool yi faneen foo wëri sa xarit yi waaye du fii. noonu la dajee portam daal di dem bàyyi fa Adama mu taxaw noonu la Adama continuer 2 jours yoo xam ne mi ngi wër xaritam yi xamul fan lañ nekk loolu nag jaaxaloon ko trop waaye ubboon boppam taxul mënul lekk mënul naan ndax xamul xaritam yi fan lañ nekk. waaye ci 3e jour bi dafa toog ne na taal telem seetaan waaye mu taal lekk yem si benn nouvelle boo xam ne moo tukkal àdduna ndax dafa yem si ñuy expliquer que ne dañoo retrouver ñaari xale yu jigéen yu faatu si ameel bi nga xam ne fa la Adama nekkoon fa la Adama yeewoo woon waaye bi ñu identifier koor itam ñu gis que ne Aïda la ak Seynabou ñaari xaritu Adama yi nga xam ne moom la doon wër si la Adama daal di tiitee waaye jaaxle commencé di lox fi nga xam ne fi la toog daat ne déedéet manut nekk ndekete xaritam yu mu doon wër ñaari fan yëpp faatu nañ ci même armeel bi nga xam ne moom fa la yeewoo woon ci guddi googu. Adama tamit daal di commencé di jooy yu metti naan lii manut nekk waaye présentatrice bi nekk si télé bi tam mu continuer daal di xamle que ne police mi ngi def enquête et que lépp loo xam ne aju na si wala képp koo xam ne am nga si information na nga manifesté wu. noonu la Adama daal di faye télé bi waaye àddunaam yëpp tukki mu triste woon loolu. noonu la Adama daal di tëddee ci suuf waaye di jooy yu metti di jooy xaritam yooyu nga xam ne moom la dëkkaloon depuis temps bu yàgg waaye ñu àndandoo defandoo lu nekk. waaye fi mu tëddee ba si kanam rek noonu la déggee ñuy fëgg porte bi fëgg yu méttee noonu la Adama jugee waaye tijji waaye bi mu tijjee mu yem ci police. noonu lañ ko ne yow yaay Adama mu daat ne waaw ñu daat ne ko dangaa nekk en état d'arrestation. Adama tamit daal di xulli bët yi waaye jaaxle noonu la agent bi daal di génnee benn sac en plastique waaye sac en plastique bi si la preuve yi nekk noonu la génnee si bi benn sac à main boo xam ne saagu Adama la Adama mi moom moo ko moom. ñu daal di koy xamal ne sac bi ñu ngi ko fekk si armeel yi nga xamante ne fi la ñaari xale jigéen yooyu faatoo. ñu daal di ne ko nag dañoo am ay questions yoo xam ne il faut que ñu poser le ko ndax yow yaay premier suspect bi nga xamante ne moom lañ am ci dossier bi. Adama tam tiit loolu jaxle boole kook naqaru deewu xaritam yi nga xam ne moom la am. noonu lañ àndee ak moom daal di koy yóbbu waaye ba ñu àggee ci police ba ñu commencé na di ko laaj ay questions yu bëri questions yu dul jeex. ñu daal di ne ko guddi googu lan moo xew waaye Adama ne leen man fàttalikuwuma dara xaw ma lan moo xew ci guddi googu commencé di jooy. ñu daal di ne ko ndaka ngeen demee foofu nan ngeen def ba egg ca cimetière ba waaye Adama tamit xamal leen que ne moom xamul sax. noonu lañ continuer di ko laaj ne ko lan moo tax ñu fekk sa bagage yi si wetu koor yi waaye Adama tamit continuer na leen moom xamut lan moo xew. maa ngi leen di waatal ne xaw ma lan moo xew fàttaliku ma lan moo xew waaye commencé nag di jooy yu metti. noonu la ko benn agent daal di koy jegee daat ne ko yow rek yaay kenn ki dund ci ñu nekkoon foofu yëpp kon yow yaay suñu principal suspect. Ada daa di sentir que ne dañ koo piégé waaye amoon désespoir bu rëy mu amoon naqar bu rëy waaye doon jooy yu metti. noonu lañ ko placé ca police ba waaye continuer nag ngir def yeneen enquête gën a xóotal enquête bi ngir mën a xam lan moo xew. waaye Adama fañ ko tëjoon ci prison ba mi ngi toog di xalaat di jéem a fàttaliku guddi boobu lan moo xewoon waaye mënul dajale dara mënul fàttaliku dara mënul ñëw ci xelam. moom daal lenn rek la fàttaliku mooy que ne dañoo nekkoon ci fête bi moom ak ay xaritam doon fecci doon reetaan waaye ñu jékki-jékki jox ko benn jus boo xam ne bi mu ko naanee dafa sentir que ne dafa bizarre waaye ci noonu la jékki-jékki xamatul lu xew lépp daal di lëndëm ci moom. Adama nag xolam naqari woon lool waaye mu commencé di rëccu décision bi nga xam ne moom la jëloon quelque temps ci ginnaaw muy décision wu génn ay kër ay waajuram waaye nekk di dund boppam nekk kilifa boppam am liberté boppam boo xam ne moom la yàggoon doon wut ci kër ay waajuram. ndax moom dafa bëggoon vie boo xam ne da ngay am liberté totale di def lépp loo bëgg di dem fu la neex di def lu la neex ndax moom ay waajuram moom rek lañ amoon waaye ay waajuram dañoo richoon lool amoon xaalis waaye may ñu ko woon benn yoon li nga xam ne moom la bëggoon. vie bi nga xam ne moom la bëggoon dund papaam mayu ko woon loolu. nga xam ne papaam toujours daf koy laaj buy dem daf koy laaj fan la jëm kan lay àndal kan lay nekkal kan lay fréquenter. dem na sax ba un jour papaam xamal ko ne ko il faut nga arrêter di fréquenter sa xarit yooyu nga xam ne tekkuñ dara nekkuñ ay nit yu baax. waaye Adama daawul déglu papaam benn yoon moom daal dafa bëggoon dem ci ay soirée
di dem ci ay boîte de nuit di sol ay yëre yu cher waaye yëre yoo xam ne amul dara ci teggin moom daal liberté la bëggoon moom boppam di def lu ko neex ci viwam nga xam ne benn ngoon sax dafa ñibbisi si kër gi fekk booba guddi woon na lool papaam toog ci saal bi di ko xaar ngir que ne pare woon ngir tëdd tànk doomam ji di Adama ñibbisiwul wax ko fan la demoon waaye Adama bi mu ñibbisee papaam daf ko daal di attaqué waaye mer lool daat ne ko fan nga nekkoon ba heure bii waaye Adama daat ne ko dafa génnoon ànd ak ay xaritam papaam daat ne ko xanaa gisoo heure bi jot heure bii ngay ñibbisi si kër gi Adama daat ne papaam arrêteel sa yuuxu yi da nga arrêté sa mer bi ndax man magam jëmmu laa xam naa lan laay def sama vie waaye papaam daal di koy tontu ne ko tant que yaa ngi nekk sama kër samay ndigal ngay woy et que doo mas a teggi samay règle noonu la Adama meree lool waaye daal di dem néegam nga xam ne Adama lu ko papaam di man di wax itam wala yaayam lu mu ko man di yedd tam du leen déglu te du leen faale moom daal liberté moo ko soxaloon liberté moo ko ñoroon ndax jàppoon na ne màgg na xelam mat na ba war na egg foo xam ne war na mën a gérer viwam def si loo xam ne lu ko neex la waaye ay waajuram toujours dañoo pare woon ngir défendre ko ngir xamal ko ne ko dund bi gën na xóot ni mu ko yaakaare et que comprendre gu lu bëree bëri si dund bi waaye Adama moom gisul woon loolu te parewul woon pour jëfe loolu tamit nga xam ne benn bit sax dafa bëggoon génn waaye papaam daal di nangu caabi otoom daat ne ko doo dem fenn noonu la Adama nanguwaatee caabi oto bi si papaam dat ne ko du ma nangu nga may contrôler nekk ma robot fu ma bëgg a dem laay dem yaayam tamit di jéem a calmer situation bi di ko wax ne ko na diglu papaam waaye Adama faalewu ko wan leen ñàkkeerso ak réewande gu mat sëkk noonu la daat ne man sax kër gi laay génn benn yoon bàyyee leen ko noonu la demee si biir defar ay bagage am fas yéenee génn kër gi kër ay waajuram ngir dem mën a dund liberté bi nga xam ne moom la yàggoon bëgg moom la yàggoon xeex papaam tam commencé di ko ñaan ngir mu reste si kër gi di ko wax ne ko xamoo gàllankoor yi nekk ci vie bi comprendre go ngir papaam cofeel gu mu am si moom ak mbëggeel gu mu am si moom dem sax ba naan ko sama problème cardiaque bi mu am xanaa xamoo ko toogal nga assisté ma Adama digluwul woon papa faalewu ko mi ngi continuer di defar ay bagage am ngir génn kër gi noonu la Adama génnee kër parents yooyee waaye daal dem dëkk ak xaritam yi nga xam ne ñooy Seynabou ak Aïda nga xam ne ñoom dañoo amoon liberté seen appartement lañ nekkoon di def lu leen neex nga xam ne dañoo bëggoon ay génn guddi bëggoon dem ay soirée Adama nag gën a am liberté mu commencé di def lépp loo xam ne bëggoon na ko def di taxawaalu bu guddi nekk ci boîte de nuit yi di fecci waaye di naan di def lépp loo xam ne moom la ko ay waajuram doon tere ba tey jii mu nekk ci prison bi ñu tuumaal ko rey ay xaritam yi nga xam ne ñoom la dëkkaloon waaye ñoom la daan àndal fu mu toll loolu naqari woon ko lool waaye muy rëccu gu rëy rëy ci lim ñàkk woon a diglu ay waajuram li nga xam ne moom lañ ko doon tere waaye ci jamono boobu ay waajuram te mooy yaayam ak papaam ñu ngi toog ci seen salon waaye ñu toog ba mu yàgg rek téléphone bi daal di sonné ci la yaayam wuyoo waaye jot benn góor bu koy xamal ne moom inspecteur la ci benn police bu nekk ca ville ba waaye xamal leen que ne seen doom ji nga xam ne mooy Adama dañ ko arrêté ma nga ca prison ba ngir que ne moom moo nekk principal suspect ci benn meurtre boo xam ne dafa am ci ñaari xale jigéen yu ñu fekk ñu faatu ci benn armeel waaye yaay ji daal di tiit ba xamul tax lan lay wax commencé naan ko lan ngay wax ni lu xew ba papa ji daal di koy xool daal di comprendre que ne am na lu xew ngir kii ni mu tiitee ak ni muy waxee noonu la ko laajee lan moo xew waaye yaay ji daal di koy xamal ne seen doom ji di Adama dañ koo tëj ngir benn meurtre boo xamante ne daf cee laale papa ji daal ne ko loolu mënut nekk jox ma téléphone bi noonu la papa jëlee téléphone bi daal di laaj inspecteur bi lan moo xew waaye inspecteur bi daal di répété li nga xam ne moom la waxoon yaay ji daat na ko dañoo fekk ay bagage am muy saagam si fi nga xamante ne fi la mbir yi amee te moom rek moom moo si dund daat ne ko nag il faut ñu continuer enquête bi waaye moom pour l'instant dañ koy téye papaam daal di tiit waaye commencé di lox amoon naqar bu rëy rëy noonu la daal di jàppee dënn bi mel ne comme si que dafa am lu koy metti ci dënn bi waaye mu commencé naan mënut nekk sama doom du def loolu sama doom yarew ma ko noonu ci noonu la daal di daanoo waaye nooyi gi mel ne lu taxaw waaye yaayu Adama tam daal di daw moom tamit tiit commencé di yuuxu di ko laaj lan moo la dal waaye di jooyu metti yi waaye paa bi daal di mel ne koo xam ne dafa xam dafa tàggali ko ak sagoom waaye avant muy woo ambulance ba ambulance yi di ñëw boo fekk na c'est trop tard ndax bi ñu egg hôpital médecin yi daf leen xamal ne paa bi faatu na ñu daal di koy xamal ne crise cardiaque moom moo ko rey yaayu Adama nag toog di jooyu metti waaye commencé naan su génnul woon kon lii lépp du am Adama su demul woon kon lii lépp du am Adama su déglu woon papaam kon lii lépp du am loolu la toogoon di ko wax waaye boolu ko jooyu metti yaayam nag daal di décider dem ca prison ba seeti doomam ji nga xam ne moom mooy Adama noonu la ñu fekkee Adama ci cellule bi nga xam ne fi la nekk daal di koy xamal ne am na visiteur
am na ku koy seet. waaye Adama bi mu génnee mu gis yaayam toog di ko xaar noonu la ñëwee daal di nuyu yaayam daal di toog waaye yaayam tontu ko dafa toog rek ne jàkk di ko xooli ku am naqar waaye xooli ku mer lool noonu la ko xoolee ba mu yàgg mu daal ne ko sa papa dem na. Adama tamit daal di jaaxle daat na ko dem fan ban dem nga bëgg a wax waaye yaayam ne ko crise cardiaque moo ko daaneel. Adama nag commencé di jooy am naqar bu rëy rëy waaye naan loolu mënul nekk sama papa mënul dem. yaayam daat ne ko yow yaa bàyyi sa papa alors que daf la soxla woon si wetam donte ne ñaan na la sax ngir nga toog si wetam waaye lijjanti woon état wam sa yoon nekku si woon. Adama di jooy yi metti di sërxët naan bugguma woon mu demee nii xaw ma woon na nii lay demee. waaye yaayam daal di mer lool daal di jël loxo bi daal di koy dóor si table bi nga xam ne moom lañ toog dat ne ko dang ñoo abandonné ngir dund bu tekkiwul dara bu ñàkk fayda bi léegi nag tas nga famille bi tasaare nga famille bi. Adama di jooy yi metti ngir moo yi nga xam ne moom la yaayam di wax ak naqaru nouvelle bi nga xam ne moom lañ ko annoncé mu naan yaay bëgguma woon lii bëgg naa leen yéen ñëpp sama papa dama ko bëgg waaye yaayam daal di jug daal di mer lool. yaayam dat ne ko soo ko bëggoon lan moo tax toogoo si wetam soo ko bëggoon lan moo tax diglu woon lim la doon wax lan moo taxoon diglu woon ay conseil am waaye Adama di jéem a expliquer waaye yaayam xaar ko fa sax noonu la ko wanee ginnaaw daal di dem meroon lool. Adama nag amoon naqar bu rëy ci ñàkk bi mu ñàkk papaam waaye mer gi nga xam ne moom la ko yaayam mere ak situation bi nga xam ne ci la nekk mu doon rëcc bu baax a baax ci li nga xam ne moom la def waaye doon jooyu metti. noonu la ay jours passé ay semaines passé waaye enquête bi avancé wut demut fenn amuñu benn preuve gisuñu kenn koo xamante ne moom lañ mën a jàpp wax ka ne kii laale na si kudul ki nga xam ne mooy Adama mi nga xam ne moom lañ tëj. xaritam boobu nga xam ne moo organisé woon fête bi tam moom waat na ne musul organiser fête jour boobu. waaye preuve yi ñu am yëpp tamit dafay dëggal ne Adama moom mooy coupable bi ndax moom fàttalikuwul dara ci li xew et que ay bagage am muy saagam moom lañ fekk fa nga xam ne fa la crime bi amee ay xaritam yu mu dëkkaloon doon ànd ak ñoom fu nekk ñoom ñoo faatu moom rek mooy dund police ak public bi yëpp nag jàpp ne kon moom mooy coupable bi. Adama nag jaaxle amoon naqar bu rëy waaye di sentir que ne dañ koo piégé noonu lañ fixé date ngir àtte Adama waaye tëj ko ay at yu bëri waaye yaayam tamit lànk ne du ñëw seet si ko ca prison ba nga xam ne fa la nekk ndax yoonam nekkul ci moom. noonu la continuer fa nga xam ne fa lañ ko tëj waaye wéetoon lool amul woon kenn ku ko jàppale jaaxle woon lool boole koog naqar bu rëy ba nga xamee ne jour jugement bi ñëw na ñu daal di ko yóbbu nag ci tribunal ba ngir àtte ko waaye ñu accuser ko accusation yu rëy accuser ko rey ñaari xaritam yooyee waaye teg ay preuve yu leer yu sol que ne moom la. Adama sentir que ne amul woon kenn ku ko défense amul woon kenn ku ko setal waaye amul woon tam benn preuve boo xam ne mën na ko génne ci guute gi nga xam ne moom la nekk. noonu lañ dajalee preuve yëpp ba juge bi nag daal di pare ngir joxe verdict bi waaye bu mu demee bay waaj a wax rek si la porte bi daal di tijjeeku waaye benn jigéen daal di dugg si daal di gaawante dugg si mel ne ku tiit daal di ñaan ngir ñu déglu ko daal na leen am naa ay information yoo xam ne mën na changer lii mën na changer dëgg bi nga xam ne moom nga nar a joxe. juge bi tam daal di jaaxle am mbetteel ak mboolem ña fa nekkoon yëpp juge bi daal na ko yow la kan ndaw si daal ne man maa ngi tudd Famara damay jaay reer waaye lépp loo xam ne xew na guddi boobu rek fekkee naa ko ñëpp daal di gestu di ko xool noonu la yéegee si baar bi ngir commencer expliquer témoignage am mu daal di leen expliquer ne moom chaque jour buy ñibbi day romb armeel yi il faut que mu jaar ci armeel yi soo ko mën a ñibbi këram mu daal ne nag jour boobu bi nga xamee ne jaay na reeram bay ñibbi këram jour boobu dafa doon dox ak tànkam waaye bi muy dox ba jub armeel yi dafa gis benn oto bu noir daal di gaare si buntu armeel yi moom tamit mu daal di jaaxle daat ne oto heure bii see armeel lii lu nuus la noonu la daal di làqatoo ngir xool lan moo xew waaye mu gis ñaari xale yu góor wàccee si oto bi waaye ubbi maal oto bi wàccee ñaari koor yoo xam ne ay xale jigéen lañ daal di koy dugal si biir armeel yi mu daal ne waaye bi ñu ñëwaatee dañoo ubbi waat oto bi ñu daal di génne benn xale bu jigéen boo xam ne dafa mel ne moom mi ngi dund ba tey faatoogul nee na noonu lañ ko jëlee ngir yóbbu ko moom tamit si biir armeel yi waaye commencé kaa dóor mel na ñoo xam ne dañ koo bëgg a rey comme nañ reyee ñaar ñële waaye jigéen gi nga xam ne mooy faama daal leen xamal ne bi mu gisee que ne ñu ngi dóor xale bu jigéen bi dafa commencé di leen sànni ay xeer fi nga xam ne foofu la làqatu xale yu góor itam daal di jaaxle ngir xamuñu xeer yi fan lay jógee et que tiit nañ ngir guddi woon na lool si biir armeel yi noonu lañ daal di dawee ñoom lijjanti wuñ kii sànni xeer yi kan la
noonu lañ dawee dugg seen oto daal di dem waaye bàyyi fa xale bu jigéen ba. jigéen gi nga xam ne mooy Famara tamit mu daal leen xamal ne bi nga xamee ne xale yu góor yi dem nañ moom tamit xam na ne ndaw si mi ngi en vie waaye dafa sonn rek moom tam mu daal décider bàyyi ko fa ngir tiitoon na moom tam daal di dem ñibbi daal di jàpp ne bu yeewoo dina dem ñibbi moom tamit. waaye bu mu gisee information yi ci télé bi mu xam ne xale bu jigéen boobu nga xam ne moom la sauvé woon moom lañ jiiñ crime bi moom lañ jiiñ deewu ñaari xale jigéen yooyee mu daat ne nag du seetaan benn yoon ñuy tëj xale bu jigéen ci crime boo xam ne defu ko innocente la mu daat ne loolu moo tax mu ñëw présenté wu ngir témoigner li nga xam ne moom la gisoon jour boobu. waaye mu daal di génn téléphone am xamal leen que ne tamit photo na ñaari xale góor yooyu ci guddi googu ci téléphone am noonu la jëlee téléphone am daal di koy jox juge bi waaye juge bi daal di xool gis photo yi mu nekkoon photo yu leeroon yoo xam ne wana na seen kanam ñoom ñaar ñëpp. noonu la police defaatee enquête ci ñaari xale góor yooyu nga xam ne ñoom ñoo yoroon oto bi ci buntu cimetière bi noonu lañ leen trouvé waaye daat leen di jàpp nag yóbbu leen ca police ba. waaye bi ñu leen jàppee ñaari xale góor daal di avoué li nga xam ne moom lañ def waaye ak ki nga xam ne moo leen ko defloo ñu daal di xamal policiers yi que ne xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo organisé woon fête bi moom moo leen sant lii lépp ndax xale bu jigéen bi dafa yàgg a jéncal ñetti xarit yi nga xam ne ñoo doon ànd muy Adama ak ñaari xaritam yi nga xam ne ñoom ñoo faatu ngir xale bu jigéen bi dafa amoon benn waay bu richoon bu bokkoon ci famille bu riche bu amoon xaalis waaye bu siiwoon lool xale bu jigéen bi bëggoon ko ba gëmeewu woon ko waaye waa ji faalewu ko woon lu jëntiwu ko woon ba benn bis nag mu ànd ak xaritam yi waaye waa ji intéressé wu si ki nga xam ne mooy Adama xale bu jigéen bi nag jéncaloon Adama bu rëy rëy waaye dem ba boolewaale sax ñaari xaritam yooyu nga xam ne ñoom lay àndal noonu la tegee plan daal di organiser fête ngir invité leen ci fête boobee ngir daat leen ni sàkkal pexe waaye ba ñu ñëwee ca fête ba ñu commencé di ambiance di fecci waaye di reetaan noonu la leen joxe ay cas yoo xam ne daf si def ay overdose waaye dose yu ëpp yoo xam ne mën na leen rey mën na leen faat biñ ko jëlee nag ñu tàggali ko ak seen sago waaye mu jàpp ne faatu nañ noonu la woowee ñaari xale góor yi daat leen sant ne na leen jël yóbbu leen ci armée yu sori yu nekkul sax ci dëkk bi ñu nekk waaye mu sànni leen foofu te buñ bàyyi benn trace waaye xale yu góor yi biñ leen dugale ci oto bi bay dem ci yoon bi ci lañ découvrir que ne ki nga xam ne mooy Adama deewul waaye yeneen ñaar rek ñoom ñoo faatu loolu moo taxoon bi ñu eggee ci cimetière bi ñu bëggoon ko jekkali bëggoon kaa rey waaye xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Famara daat leen di empêché ngir ñu mën def loolu noonu lañ àttee ñaari xale yu góor yooyu ak xale bu jigéen bi nga xamante ne moom moo tegoon plan bi moom moo leen piégé waaye moo rey ñaari xaritu Adama yooyu waaye ñu tuumaal ki nga xam ne mooy Adama ba naroon kaa tëj ñu tëj leen ay atu kaso yu bëree bëri waaye ñu daal di setal ki nga xam ne mooy Adama noonu la ñu bàyyee Adama mu ñibbi waaye daal di koy génne ci prison bi nga xam ne fa la nekkoon bi mu génnee mu yam ci ndaw si nga xam ne moom moo témoignage boobu ba ñu daal di koy setal ndaw si daal di koy reetaan waaye daal di koy dëfal dalal ko noonu la Adama demee si moom waaye daat na ko yow yaa sauvé sama vie daal di koy remercier waaye ndaw si daal di jël loxoom daal di koy teg si mbaggu Adama daat na ko li ma war a def rek laa def jox nañ la beneen sens donc bu ko mas a yàq noonu la Adama gëstoo waaye mu gis yaayam taxaw si wetu otoom mu daal di am soulagement waaye boole ko triste gu rëy noonu la incité ngir dem si yaayam ndax xamul ndaka la koy accueillir waaye yaayam daal di avancé ñëw si moom daal di koy songu Ada di ko jéggalu nan ko maa ngi jéggalu yaay def naa ay erreur yu bëree bëri bëgguma woon mu demee nii di jooy metti waaye yaayam daal di koy gën a taf ci kawam daat na ko lii ay nattu la rek te ñun ñëpp ñooy àndandoo ba weesandoo ko insha allah noonu lañu àndee ak yaayam daal di dellu nag ca kër ga waaye ba ñu demee kër ga Adama yëg vide bu rëy ca kër ga ngir li fa papaam ñàkk nekk waaye chaque jour tam daf daan dem fa nga xam ne fa lañ ko jéem ci bàmmeelam waaye di ko jéggalu di fa jooy metti naan ko papa dama la waroon déglu dama égoïste woon waaye dinaa la promettre que ne dinaa changer dinaa nekk beneen nit waaye di nga fier ci man noonu la continuer di dem si bàmmeelu papaam boobu ba benn jour mu nekk fa waaye yaayam fekk ko fa daal di jël loxoom teg ko ci mbaggam daat ne ko sa papa ku la bëggoon la ak mboolem li nga doon def yëpp ku la gëmoon la tamit donc honorer mémoire am ci nekk jigéen bi nga xam ne moom la yàggoon bëgg nga nekk ko waaye Adama di jooy metti daal di promettre yaayam que ne dina nekk meilleure femme dina nekk jigéen bi nga xam ne moom la papaam yàggoon bëgg mu nekk ko noonu la Adama jàngee leçon bu rëy ci li nga xam ne moom moo ko dal mu nekkoon histoire bu yéema woon lool waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne choix yi ñuy def
am na ay conséquences yu bëri waaye acte égoïste yi ñuy def tamit mën na réunir suñu vie waaye mën na réunir waale vie wu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bëgg. waaye ñu ci jàngee aussi importance bi topp ndigal am rawatina sa ndigalu wayjur ndax abi tey su diglu woon papaam su awoon ci yoon bi nga xam ne moom la ko papaam doon awloo kon tey du ex fii yëpp waaye du ñàkk papaam ji nga xam ne cardiaque moom moo ko rey. ndax liberté kat su àndut ak responsabilité si musiba rek la jëme. li moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàtte like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen